aywa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh soni ngalom o da yibe sukuni antoko adan jammu jabe jarasa ablay ibrahima sidi soluna bajari jabe makanya fi wallahi bo illa anya fami me am ñom ngi yo ko wallahi alhamdulillah rabbil alamin ke message khere khere ta tengene soni ngel le mench surtout bobu jabira wallahi parce que au ménageur ñani o kapale ma ñani o xana ñani waaxi ñani na sare bey wo sandigi bunaay ay me taxunte nga pari bo oda ñakare ko ñu kega ma pari o de kan su su ko ñu o de madame banen ko ñu kega jaagli wallahi ya alhamdulillah rabbil alamin illa vaccine ko mu ma o di be su ko ñu soni ngaram ma ku be no go si vene wuronte kiente alhamdulillah nya famia ta xam ñamu nge wallahi yo kundu ñani jabe jarasa nanti sonu ko ci bañani te bor nga yiten kama ka ki lu ngi golu tobu ina ta kagandare ma ki afi xeer jalo jari vaccine nga angla kebe ko ngi do vaccine ndax ko ngi nge jabe jarasani nan ci ara gidi ma son sangi no ndin kana nga do me yigata na abdullah jaw tonga bo lengi ke digame tengene koy bubu wani bubu jabra ga sare minne jagli be ba sandi bunaye tonga ta ko rek ni minne ta ko rek ni france ya lengi ko tanga wallahi agar ki bi ko mu gare koy re tonga bo haa dem rem nga bo ak nya siti ke nya rso yo bo ndambe ko su ouais war ñu ogantume kama wala kiñen quoi voilà kiñen tonga